projet du trilinguisme et de formation professionnelle mi ngi tàmbale ci atum 2002 ki ko doon piloté mooy la direction d'alphabétisation et des langues nationales ki ko financé mooy UNICEF li ko taxawoon a jóg mooy dugal ci dëkk yii di Dakar Thiès Kaolack ak Diourbel ñetti làkk wu ci mel ni la langue du milieu maanaam dëkk bi nga nekk làkk wu ñuy làkk ñu dool ko ci daara yi buñ ci noppee toftal ci làkkub français buñ ci noppee toftal ci làkkub arabe bu yooyu wéyee ñu ñambaas ci formation professionnelle. projet bi mi ngi jeex ci atum 2007. le projet USAID UDB mi ngi tàmbali ci atum 2008 li ko taxoon a jug mooy dugal làkkub nasaraan ci daara yi nekk ci dëkk bii di Dakar Louga Saint-Louis Matam. projet bi mi ngi jeex en 2013. le projet de la Banque mondiale PACEB lu ko tax a jóg mooy dugal téeméeri daara ci biir réew mi njàngum nasaraan. ngir yaatal njàngum nasaraan ci biir daara yi ci lañ indi le projet d'appui à la modernisation des daara ñu naan ko PAMOD. projet d'appui à la modernisation des daara dafa ñëw fekk foo xamante ne peut-être daara baa nga fa woon. mu ñëw tabax ab daara un modèle de daara teg ko ci wet gi mu jël aussi pour les daara publiques fi nga xam ne peut-être daara mosu fa am ñu yëkkati ko ne ko lii comme du daara cosaan ce sera daara yu bees tàq lañ fiy ubbi pour population su boobaa day fonctionner comme les écoles élémentaires ay fonctionnaires lañ fay affecté. bu yi weesoo ñi nga xam ne dañoo jug ngir yàq diini l'islam dañoo taxawal yeneen pexe. est-ce qu'il est évident est-ce qu'il est avéré que cette loi-là bi nga xamante ni moom moderniser les daara est-ce que cette loi a été discutée au niveau des ambassades. Parfaitement. De Luxembourg, de la France, Luxembourg ak Belgique ndax table ronde amoon na pour ñu discuter ci loi bi mel nii. pourquoi ngay taamu des étrangers alors que c'est un problème national, une question d'haute importance nationale. Pourquoi Luxembourg, pourquoi France? dama ne est-ce que cette loi est-ce que les ambassades de Belgique, Luxembourg ak France dañu def table ronde pour discuter de la loi sur la modernisation des daara, oui ou non? loolu man awuma ci benn connaissance te man maa coordonné le projet activités yi nga xamante ne def nañ ko ci pour valider, pour élaborer d'abord le projet de loi, projet de décret yi man maa ko coordonné, maa organisé tous les ateliers, maa géré le financement. Le 26 février 2015, effectivement, les ambassades de Belgique, de la France et de Luxembourg ont organisé une table ronde pour discuter de la loi bi. Le pertinent journaliste Pape Djibril Fall bi mu ko laajee ndax loi bi mës nañ ko waxtaanee dafa ne parfaitement te ku jàng nasaraan xam nga ne lu mu bëgg a wax foofu da koy dëggal bi Pape Djibril Fall yeggalee question bi ngir daw tontu bi ci la utiliser ce qu'on appelle maïeutique socratique maanaam répondre à une question par une question. bi Pape Djibril insisté ci laaj bi mu ne ko loolu nekkul sama connaissance lu muy firndeel mooy loolu lu am la ndax ba tey weddiwul ci la ko Pape Djibril dëggalee ne effectivement waxtaanee nañ ko ci atum 2015. ñii li leen tax a jóg mooy yàq diine l'islam gannaaw bu ñu waxtaanee seen projet ba noppi ngir jëmmal ko dañoo taxawal ay pexe wu ci mel ni le processus de démystification et de désacralisation des daara et maîtres coraniques maanaam dañuy utiliser média bi ngir wax askan wi ne sëriñ yu ngeen di dénk seen doom yi jar ñoo dénk doom te it daara yu ngeen yóbbu seen doom yi jarul ngeen fa yóbbu seeni doom ñu wan la ne bërëb sàngam am na sëriñ bu fa dóor ay taalibeem ba gaañ ko bërëb sàngam am na sëriñ bu fa violé ay taalibeem bërëb sàngam am na sëriñ bu fa jéng ay taalibeem su ko defee sa xel du dal ngir nga yóbbu say doom ci daara yi ñu naan la yóbbu sa doom daara da responsabilité la ndax sa doom yaa ko war a yaral sa bopp su ko defee nga naan kat jaratul mu yóbbu suma doom daara ñu jékki-jékki wan la ay photo yu ñu jéng naan la soo yóbbu sa doom daara nii lañ koy def bu ko ñëpp tàmbalee waxtaanee ba commencé xeex sëriñ si ñoom ñu ñëw daan ne am nañ solution lan mooy solution bi jëmmal aw xalaat wi nga xam ne mooy soppi nekkub taalibe yi ci daara yi. le projet d'appui à la modernisation des daara dañ ko tëgg ci ñetti ponk wu ci njëkk mooy la mise en place d'un curriculum maanaam aw jàng ak yoonu jàngin woo xam ne dañ la ko rëddal wu ci topp muy la réhabilitation et l'équipement des daara maanaam tabax soppi ak jumtuwaay yi nga xam ne ñoo jëm ci daara yi weneen wi ci topp mooy la mise en place d'un cadre réglementaire maanaam tënk sëriñ yi ak daara yi ak ndongo daara yi ci ay charte suñu jëlee ponk bu njëkk bi
ñu ngi ciy wax ne xale bi bu amee juróomi at ci lay dal daara diggante juróomi at ak juróom-ñetti at mu jàng ci xaaju kaamil su amee juróom-ñetti at ndaar kee dalal école diggante juróom-ñetti at